Abdullahi ibnu Xandala xasilul malaayika. Sayyiduna Xandala kenn la ci saxaaba yi ridwanullahi alayhim. biñ koy rey ci xare daa fekkoon sangu janaaba war ko te sangoogul ngir yàkkamti woon a dem ca xare ba jël ngànnaayam daw ànd ak mbooloo ma. biñ ko reyee yonent bi moo xabaar sallallahu alayhi wa sallam gis na malaayika yi di ko sang ca ngaayal janaaba. ñu laaj waa këram ci lañ xamee ne sangu da ko waroon mu dem ca xare ba njëkk muy sangu. moo tax ñu dàkkantalee ko xasilul malaayika ki malaayika yi sang. doomam Abdullahi booba gàddaay gi toll na ci juróom benn fukki at ak ñett, muy jamono joo xam ne Yazid doomi Muawiya ibn Abi Sufyan moo nekkoon amirul muminina ca Sham. taarix mooy nettali Abdullahi mii dafa ànd ak lu mat juróom-ñetti doomam dem Sham seeti Yazid ibnu Muawiya. Yazid dalal leen teral leen bi mu leen di yeewi mu may leen alal ju bari mook ay doomam ku ci ne mu jox la ay junney diinaar. Abdullahi ñib siwaat Madina, waa dëkk ba nuyu ko laaj ko ana Yazid mu wax leen ak mbonam ak caay-caayam ak ni jullit ñëpp war a jógee xeex ak moom ba jëlee ko fi mu toog ndax yelloowu la doon amirul mu'minin. ñu ne ko waaw bi nga xamee lii lu tax mu may la alal yaag sa doom yi nga àndal ngeen jël ko. mu ne alal ji dama koo jël ngir dimbanikoo ko ci xeex ak moom, dama koo jël ngir dëgërloo ko waajee ko xeex ak moom. daldi summi ak jaayanteem ne moom bis ni ki tey jaayanteetul ak Yazid ibnu Muawiya. ñu bari ci waa Madina roy ko ci loolu, dajee ca jumaay yonent ba sallallahu alayhi wa sallam. ñii summi seen kaala sànni ne niñ summee kaala gi ni lañ summee seenug jaayante ak Yazid. ñii summi seen dàll sànni wax loolu. Yazid yëg loolu waajal ab xare fas yéene ñu xeex ak waa Madina. wax nañ ne Omar ibnu Saad, Omar doomi Saad ibnu Abi Waqaas radiyallahu anhu. Saad ibnu Abi Waqaas bokkoon ci jàmbaari lislaam yi ci fukk yi yonentu bégaloon aljanna ci tànnee fi saxaaba yi. doomam jooju nag ku jéggi dayo la, ku dugg ci ay njombe yu rëy rëy la ci jamono jooju. waaye nag moom daa bañ, bëggula dem Madina di xeex ak saxaaba yi yonentu beeg doomi saxaaba yaag doomi ansaar ya. mu woo Muslim ibnu Uqba. Muslim moom it ku bon la, ku jéggi woon dayoo, ku def ay njombe. lenn ci borom xam-xam yi dañ koy wooye mujrim wala musrif ibnu Uqba. wax ko na waaj takk xale dem xeex ak waa Madina, kooku nangu. bi mu ñëwee ba jub Madina daldi wàcc barab bu tudd Xarra, yebal ay ndawam ñu waxtaan ak waa Madina, xamal leen ne Yazid moo leen yebal comme dañoo summi ak jaayanteem pour ñu xeex ak ñoom, waaye dañ leen may ñetti fan. loolu la leen Yazid digaloon, nañ leen may ñetti fan, bu ñu delloo gannaaw ñu dellu ñoom ci jàmm. bu ñetti fan it matee te delluñ gannaaw ñu xeex ak ñoom. waa Madina dogu ci xeex ak ñoom ba mu des rek ay benn yooyu bokkoon na ca Seydina Aliyun Zeynul Abidin, te mooy Aliyun ibnul Xuseyn. Aliyu doomi Seydina Xuseyn, doomi Seydatuna Fatima ak Seydina Aliyu. naka noonu Abdullah ibnu Umar ibnul Xattaab ak ay benn yu néew ca kilifaay Madina daal ñoom neewoon nañ fitna ak lépp lu koy jur baaxul, duñ ca dugg, duñ fi nekk di defante di xeex ak buur ak dooleem ak saay-saay kàccoruk buur rawat na Yazid moomu. ñetti fan yi mat Muslim ñëw Madina ànd ak ay soldaaram ne leen da ngeen di xeex wala da ngeen di jàmmoo dellu ci jaayante Yazid. ñu ne ko dañuy xeex ba commencé ba xeex ba metti ñu mujj gañe waa Madina. fekk Yazid joxoon na ko ndigal boo leen gañe mayel dëkk bi ñetti fan yoo xam ne lu neex nit def, dara xaraamut.
xeex ba metti lool ci waa Madina ñu rey ci ñu baree bari wax nañ ne la fa desoon ci saxaaba yi rey nañ fa lu mu néew néew juróom-ñetti téeméer rey nañ fa juróom-ñaari téeméer ñoo xam ne ñu mokkaloon alquran la te mokkal alquran mësta dañ di am solo rawat na ci jamono jooju ñu ko mokkal bari wuñu woon yombuñu woon a gis waaye ña dëkkoon Madina te doonuñ ay saxaaba wala fesuñ ñu ràññeeku leen lool ñañ ca rey moom ay junni la kon xeex ba metti woon na lool ci waa Madina moo tax taarix fàttewu ko te du ko mas a fàtte Madina daal ci gàttal daanaka rey nañ ñu ëpp ca dëkk ba ña ca des daw nañ ba noppi ñu mayee dëkk ba Muslim ibnu Uqba muy mujrim wala musrif ibnu Uqba moomu daganal Madina ñetti fan kum neex dugg fu ko neex kër gu ko neex néeg bu ko neex lum gis ci alal te bëgg ko jël di tëdd soxna ya amul ku am borom kër ku amul borom kër di def lu leen neex ba ñetti fan ya mat wax nañ ne ci xew-xew boobu bañ ca jógee lu ëpp junni soxna ëmb nañ am ay doom yoo xam ne ña nga bàyyeekoo ci caay-caay googu ak fitna googu muy muslim ak ñi mu àndaloon forcé leen tëdd ak ñoom jël alal ya yàq gu rëy gu jéggi dayo ca dëkk ba door a ñibbi moo tax Yazid ibnu Muawiya ñaawteef yi mu def ci taarixul islam Karbala da cee gën a siiw muy rey gi ñu reyoon Seydina Hussein ak ay mbokkam ñu àndoon ak ñoom foofa ca Iraq gannaaw bañ ko wore ñu ko gëmloo ne dañoo ànd ak moom dañoo bëgg bàyyam Seydina Ali woo ko ci na ñëw ñu ànd ak moom ba mu demee ñu war ko ànd ak ay noonam bala xew yëpp xew waaye Karbala googu moo gën a siiw moom la nit ñi gën a xam lii it di waqaatul xarra mooy lii mu def Madina rawat na ci ñetti fan yooyu ñaawte fu rëy la woo xam ne ba àddina yi tukki taarix du ko mas a fàtte Yazid ibnu Muawiya def ko ci xilaafaam Sayyidna Abu Saïd al Xudri radiyallahu anhu wax nañ ne ndeysaan bokk na ci ña dawoon génn dëkk ba muy dem ba sori benn waay topp ko benn waay gis ko topp ko bëgg ko rey waa ji ñëw ba jege ko mu génnee jaaseem fas yéene défendre boppam ba mu yàgg mu jëlaat jaas di delloo ci mbar mi ne waa ji yow daal naa la wax la Qaabil la Haabil waxoon Qaabil ñaari doom yonent Yàlla Aadama yooyu ne ko inni uridu an tabua bi ismi wa ismik fa takuna min ashaabi naar yow daal ray ma lu ma amoon ci bàkkaar nga jël booleeg say bàkkaar dem safara waaja xaw a ragal ne ko yow la kan mu ne ko man la Abu Saïd al Xudri mu ne ko saaxibu rasulillah mu ne ko waaw sallallahu alayhi wa sallam waaja dellu ginnaaw bàyyi ko looloo ko musal ci xew-xew boobu xew-xewi taarix yu métti yu ñaaw yi nag bokk na ci liñ ciy jàngee lislaam rek kay dëgg maanaam diini ji dugg na ci ay jafe-jafe ki tar-tar ak i fitna ay saay-saay yilif nañ ko am doole am alal bon def lu leen neex diine ji bu dutoon diine dëgg ju bàyyi ko ci yàlla bam naax saayee yàgg na kon léegi léeboon luppoon lay doon lu ñuy nettali ku tudd Muhammad la woon nangam waaye kenn waxatul waxi lislaam lu ne xew na ci xeeti ñaawteef ci xeetu mbon xeeti fitna teewul yàlla ngi sàmm diineem ji rek ba lum lëndëm lum métti diine ji génn ba alhamdulillahi rabbil alamin ginnaaw xew-xew yu tiis yi daloon ci kaw jullit ñi atum juróom benn fukk ak ñett ci gàddaay gi nga xam ne kon bi yonentu wuy jee boroomam ak bi lii di xew juróom fukki at ak ñett rek la ka doonoon amirul mu'minin joxe ndigal ci lii di Yazid ibnu Muawiya ibnu Abi Sufyan Yazid doonoon ko bon koo xam ne falul na di amirul mu'minin ci kaw doole jullit ñi amuñu pexe waaye musuñ koo bëgg xam nañ ne du ko baax du ko war a yilif kenn moo tax tiital nit ñi xopp leen mooy doon mbiram ngir mën a téye ak nguuram
njëkk lii def na ñaawteef ci rey gim rayoon Sayyiduna al Xuseyn moo yebal xare ba ca Karbala bala fa xew yépp xew fa mu defaat lii ca Madina at ma ca topp defaat na lu ni mel ca Màkk danañ ca ñëw. bokk na ci li doy waar jamono ji mu ko def jamono ji lii di xew Madina ak la ca topp di xew Màkk ak lawoon ca Karbala yépp ci jamonoy al ashhurul xurum la weer yuñ warmaal yoo xam ne daawuñ ca sax xeex lu dul ñàkk pexe. lii xew Madina xew ci weeru tabaski lawoon Karbala xew ci weeru tamxarit lawoon Màkk it xew ci weeru tabaski jëm tamxarit. moom Yezid nag ku bon la ku def ñaawteef yu mag la lu bari ci borom xam-xam yi buñ tuddee wala ñu bind aw turam dañ ciy tofal laanatullahi alayhi yàlla na ko yàlla rëbb doonte am na ñu koy bañ. al imam Ahmad ibnu Hanbal doomam moo ko laaj bàyyi yow daa mel ni ku bëgg Yezid nga de mu ne ko ay gore ndax ku gëm yàlla gëm yonent bi dana bëgg Yezid. doom ji ne ko damaa gis yow doo ko rëbb boo ko tuddee doo wax laanatullahi alayhi mu ne ko ay gore doom ndax mas ngaa dégg sa bàyyi di rëbb kenn wan ko ne moom bokkul ci mbiram di rëbb ab jullit ak nu jullit mën a ak nu mën a mel ci ñaawteef. wa ala kullin Yezid ku bon la woon la taxoon mu def lii it mooy xupp nit ñi ragal loo leen sagam Madina gee ñu gën a bàyyi xel gën ko wormaal desiti saxaaba ya nekk fa ñiñ gën a fonk gën leen a wormaal ñoom la ñemee def lii moo tax mu def ñaawteef wi xuppee ko ñeneen ñi ba kenn dootul xalaata yëngu kenn du génn ak topp waaye lam ca bëggoon amu ko bi lii xewee yëngu-yëngu yi ak génn topp gi daa yokk. Abdullahi ibnu Zubayr moom bi ñuy jaayante Yezid def ko amirul mu'minin rek la jógee Madina dem Màkk ci kaw ay pexe. Yezid daa yebal ay ndawam ak seen gànnaay booba ñoom ña nga Sham fa lañ toxaloon capital bi di fa doxalee seen nguur waaye comme kilifa yi jullit ni ñi gën a bàyyi xel ña nga Madina mu yebal ay ndawam ak seeni gànnaay ñu dem Madina ne leen ñett ñi nañ jaayante ndax buñ jaayante ñëpp daan jaayante kenn dootu am gànt muy al Xuseyn ibnu Ali ibnu Abi Talib Abdullah ibnu Umar ibnu al-Khattab Abdullah ibnu Zubayr mi bu dee Abdullah ibnu Umar ibnu al-Khattab moom lépp luy indi xëccoo ak fitna da ko daan wat ndiku bu baax a baax moo tax bañ ko gaaralee mbir ma dafa ne comme mbooloo mi jaayante nañoo moom day dugg ci li mbooloo mi dugg du génn mbooloo mi jaayanteeg moom. Abdullah ibn Zubayr ak Seydina al Xuseyn ñoom dañoo wax ñooñu ne leen waaw nun buñ jaayantee ci guddi gii ci wéetaay bi njariñ li du bari xanaa da ngeen di bàyyi kay ba suba ci bëccëg ci kanam mbooloo mi ñu jaayante nit ñi xam ne jaayante nañ. ñooña nangul leen lool ñu laxas ci guddi gi fekk waaj nañ ci guddi gi génn dem bañ xëyee gisuñu leen. Abdullah ibn Zubayr dem Màkk nit ña dajee fi moom ànd ak moom rawat na bi ñaawteef wi xewee Madina fekk booba def na Màkk ab diir buy tolloog at wala ñaari at nit ñi jaayanteeg moom def ko amirul mu'minin mu nekk Màkk yilif ko yilif li ko wër yor ay soldaaram ak i ngànnaayam di defanteeg Banu Umayya ay jamono amoon na kilifteef gu yaatu ba yilif Màkka ak Madina yilif dëkk yu bari waaye at mi topp ci mii muy juróom benn fukk ak ñeent Yazid ibnu Muawiya dafa yebal benn xare ñu dem Màkk googu ngir war a xeex ak Abdullah ibn Zubayr xare boobu bi ñëwee waaw gannaaw boo xamee ne xotti nañ warmaay jamono juñ warmal al ashhurul xurum
xotti warmaay barab buñ warmaal ca Madina ñi ngi koy xottiwaat màkk biñ ñëwee dañoo xisaar dañoo gaw màkk tëj dëkk ba mayuñ leen ñu génn mayuñ kenn mu dugg ñoom ibnu Zubayr nekk biir màkk ñuy sànnante ka defante mbir ma def ay fan ci biir fan yooyu xare banu Umayya bi bombardé nañ kaaba gi booba li xewoon mooy almanjaniq ngànnaay lu diis loo xam ne dañ ko daan defar ci seeni pexe buñ ko tiiree fu mu dal day mokk bu dalee ciw nit day faat ñu bari bu doon tey moom la ñuy firee bomb nga xam ne ci fan yooyu bombardé nañ kaaba gi ba yàqate ko ci jàppante yooyu dox nañ diggante jullit ñi ak xaj boo delloo Madina sax jamonoy waqaatul xarra wax nañ ne àllarba ji xeex bi commencé dëgg alxamis ajjuma ba ca samedi julli mbooloo dañ ko gàllankoor ci jumaa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ajjuma ja kenn julliwu fa jumaa waaye seen jàppante diggante banu Umayya ak ibnu Zubayr ca Makk yóbbee na ñu neenal xaj am at moo xam ne Abdullah ibnu Zubayr ñi mu àndal ñi ngi Makk teg loxo ci kaaba gi ñoom ña nga ca biti wër leen ndomba teg loxo Xarafaat ñii mënuñoo dem Xarafaat ñoom it mënuñoo ñëw ci kaaba gi kenn xajul xaj gu mat ci xeex bi nag nga xam ne moom lañ def Makk ba yàqate ca kaaba ga fan yooyu ci la Yazid dee Yazid ibn Muawiya ma doonoon amirul muminin ca Sham ci la dee soldaaram yi nekk Makk di xeex ak ñoom Abdullah ibn Zubayr yëg ne Yazid dee na ci lañu wàññeeku dem ñibbi Abdullah ibn Zubayr nag lenn ci muarrixuun yi ñiy bind taarix dañ koy boole sax ci xulafaaw yi ndax amoon na nguur gu yaatu ci diggante Makka ak Madina fii ñuy tuddee Xijaaz contre banu Umayya xeex na ñoom xeex yu métti ba ca mujj ga lañ ko door a faat kan mooy Abdullah ibn Zubayr moom mi bokk ci tuut tànki saxaaba yi nga xam ne bi yonentu wi ji boromam booba ay ndaw lañ wax nañ ne bi jullit ñi di gàddaay bàyyee ko Makk jëm Madina ci jamono jooju la gane àdduna mooy ki njëkk juddule ci lislaam gannaaw gàddaay gi baayam nag di az-Zubayr ibn al-Awwam bokkoon ci kàngami saxaaba yi kenn la ci fukk ñañ bégaloon aljanna baayam doomi bàjjina yonent yàlla Muhammad la ndax Safiyatu bintu Abdul Muttalib moom moo jur Zubayr ibn al-Awwam waaye yaayam moom Abdullah ibn Zubayr yaayam mooy Asmaawu bintu Abi Bakrin Siddiq sayyidatuna Asmaawu ak sayyidatuna Aïcha ñoo bokk lépp te moom sax sayyidatuna Aïcha da ko doomoo woon féetewoo ko moo tax ñu ko daan dàkkantale ummu abdillah nekk gim nekkoon bari tànk miin lool ci kër yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bés yonentu dafa nampatal ci ñu ko xamul xeetu faj la dañuy dindi deret ji dee ci yaramu nit ki yonentu da ko fonkoon ba léegi am na ñu koy def yonent bi nampatal jox ko deret ja ne ko demal nga tuur ko mu dem naan deret ja ñëw yonentu ne ko anamu mu ne ko tuur naa ko foo xam ne bët dootu ci tegu yonentu ne ko waaw mbaaru danga koo naan mu ne ko waaw dama koo naan yonentu ne ko toskare ñeel na nit ñi ci sak tar waaw moo tax moom jàmbaari fakk tëdd la woon joo xam ne lu ne def na ko ci xeex yi ànd ak xadar ak doole ju jéggi dayo rawat na digganteem ak banu Umayya bi mu nekk màkkit ku mere banu Umayya rek day dem tafu ji ci moom làqu ci moom ay soldaaram di gën a bari xawaarij yeeg ñëpp di ñëw ba ay jamono am ñu ko yedd ne ko yow xawaarij yi ngay àndal di xeex mu ne man waxuma xawaarij yi waaye iblis bu ñëwoon sax jàppale ma ànd ak moom ñu xeex banu Umayya moo tax jamono yàgg banu Umayya dañ koo xaw a tajaahul mel ni ku yëgul li xew bàyyi ko daal mu ne ci mbiram di doxal nguuram ñoom ñu nekk fële ca Sham di doxal ba ca jamono Abdul Malik ibn Marwan ak Hajjaj ibn Yusuf as-Saqafi
ci lañ ko waajal xeex yu metti nag ak soldaar yu am doole ba jekk ko. Xajjaaj rey ko rey wu ñaaw salab ko takk ko ca kaw bàyyi ko muy yore aaye bu ko kenn dindi gannaaw ba mu dee bu ko kenn suul boobu ndeysaan yaayam Asmaa bintu Abi Bakr mi ngi dund. gannaaw xeex bu metti bii nag nga xam ne bombardé nañ ba yàqate Kaaba ga Abdullah ibn Zubayr moo ko tabaxaat tegaat Kaaba gi ca fondement ya ko Ibrahima alayhi salaam tegoon. yonent bi ci dundam bés dafa wax ne Kaaba gi waa Quraysh dañ koo tabaxaat fekk booba ràpp na bay bëgg daanu ñu defaraat ko yeesal ko waaye war ma jiñ ko joxoon ak niñ ko ragale woon pour ñu toj tabaxaat sax dañ ko daan waaj taay wu yàgg def seeni sarax torox lu ñaan échange xool dara jot leen door ko mottali liggéey ba. léegi nag biñ koy tabax dañoo waxoon ne liñ am ci alal ju baax ju mën a dem ci néegu yàlla bi mënta tabaxaat lépp ni mu tolloon am luñ ca wàññi as tuut ngir mën koo defar ci alal joo xam ne ju baax la. yonent bi nag bés mu ne bu duutoo nag yees giñ yees ci lislaam biñ gëjee ci kéeféer yàggul danaa delloo fondement yi Kaaba gi ca fondement ba ko Ibrahima tabaxoon li ci waa Quraysh wàññi woon danaa ko ci dolli. moo tax bi lii xewee Ibnu Zubayr ba muy tabaxaat Kaaba gi da koo delloo ca fondement yi yonent yàlla Ibrahima ya waaye loolu yàggul Banu Umayya biñ ko faagaagalee ba tegaat loxo ca dëkk ba teg loxo ci Makka ak Xijaaz yëpp dañoo toj la Ibnu Zubayr defoon delloowaat Kaaba gi ci fondement bi nga xam ne ci la nekk ba tey wàññi ca la ca waa Quraysh wàññi woon. loolu moo jur booy jàng fiq ñu lay wax Shazarwan baag foo xam ne boo dee wër Kaaba ga na nga ko xaw a sori ndax boo tafoo ci miir bi wër ko ba jeex rek am na diggante yoo xam ne boo fa tolloo wëratoo da ngaa nekk ci biir Kaaba gi kon loolu li muy tekk mooy sëg wër du wér. waaye alhamdulilah bu dee tey loola am na ay mandarga ki barrage yoo xam ne kenn mënatu ko kenn mënta dugg ci biir faw rek booy wër Kaaba ga da nga ko wër fa nga ko war a wëree. taarix nag buñ ko dee fàttaliku ab seetu la bu ñuy wan tey am na ci mbokk yi Serigne Bachirou Fall ku ci def ay jàngat loolu moo tax a jóg taarix du lu ñuy nettali rek di xam bàyyi waaye dañ ciy jànge seetu la bu ñuy wan tey lu bari duñu bett di ñuy wan fan la ñuy teg suñu tànk ëllëg di ñu wan njuumte yu ñëwagul ñu mën koo teggi suñu kem kàttan waaye lii ni ko mbokk mi waxee yaa ngi ciy jàngee buur ak nguur ni muy doflooyee nit ni muy bewlooyee nit ak lim koy jaral. nguur mooy dindi ak ngëm cib xol nit ka àtt na rey nit àtt na def ñaawte fu mën a doon ngir téye nguuram bëgg nguur tax na Yazid mi ñaawte fa mu def Madina ñaawte fa mu def Karbala waaye lii mu defaat tey ba yàq Kaaba gi fekk ne dëkk bu ñu warmaal boo xam ne ku fa dugaan sax loo tooñ tooñ da ngay raw da ngay mucc mu ñëw xeex ak ñoom ba yëpp xew fa ànd ak loolu yëpp nag jëriñoo ko ndax nguuram nga yàggul dara maanaam Yazid daa doonoon ko waaye di lool wax nañ ne bu feexaan nekk ci àll bi rëbb ay golo wala mu nekk ci dëkk ba dajale ay xaj ñuy kursoo ko xeex muy seetaan daanaka bëgg-bëggam ak yitteem ci yooyu la jëm. taarixul islam nag lenn ci bindkat yi lenn ci jàngkat yi léeg-léeg dañ koy fooyee foo gu metti ngir seeni intérêt maanaam ñi daan xewle ñi daan def li yëpp seeni sët dañ fay nekk ba tey ba fii may wax ak yow boo demee boori Cham tey ñu di ko wax ay Syrie ki Liban ak ay Palestine ak dëkk yu leen jege ak yeneen dëkk da nga fa fekk ñoo xam ne buñ la jàppaloon Yazid mii da ngay jàpp ne moom kenn gënu ko ku baax lool taarix da ko tooñ yi ñu koy nettalil ci yu bon dañ koy jéem a dàq bëgg koo saxalal ay baax waaye dëgg moom dëgg rek la mën a doon doonte Yazid day sa maam wala lu la mën a booleeg moom ak taarixu laa yarxam taarix du yërëm kenn day nettali li xewoon kuy dund kuy dee yoonam nekku ci
safaan bi it am na ñuy profitoo taarix ak ñaawteefu Yazid ba di ci taqal ñeneen ñoo xam ne doonuñ ca dara. masalan buñ ne Omar ibnu Saad moo jiite woon ñaawteefi ca Karbala ñu ne ko kuy bàyyam ñu ne Saad ibn Abi Waqaas ñenn ñi bëgg cee ŋàññi bàyyam joo xam ne tànneefu saxaaba yi ci la bokk luy yoonam ci jëfi doomam ju wàcc yoon di def lu bon ginnaawam. ñenn ñi ñaawteef yi Yazid def dañ koy bëgg a yéegal ba taqal ko ay Omar ibn al-Khattab ak ay Usman ibn Affan ngir lan profito gi nit ñi di profito ci taarix ñenn ñi bëgg a tilimal lu tilimul ñenn ñi bëgg a setal lu tilim moo tax yitte woo xam taarixul islam la cay dëgg ak la cay nen lu am solo la